abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. Seneweb wax nañu ne Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé sax dañ leen a génnewaat ca kaso ba ñu nekk la ko waral nag moo di dafa am benn délégation judiciaire boo xam ne daal kon nee ñu gendarme yu Kër Massar jot nañu ko ngir wéyal enquête bi mën na kon mbir yi daal mën naa kon loxo mën naa demat gémmiñ kon jàppale ne ginnaaw ba ñu jàpp Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé mi ak ñeneen ñoo xam ne kon jot nañ leen tax te ñoom ñëpp nag ku ci nekk nag wax ne nag mbir yi jeexagul de ndax Les Échos day nee na enquête bi dugg na ci beneen phase mooy ubbi nañ fi mu ne nii yeneen 13 personnes ñoo xam ne daal fi mu ne nii enquête bi wiise na leen te nag 13 personnes yooyu am na ñaar ñoo xam ne kon ay figure lañu ci showbiz bi showbiz nag daal maanaam ñi yëngu ci mbir yi daal danañ ko faral daal di wax wax nu ma ko mën a daal waaye showbiz daal ñaari ñi nga xam ne dañuy xaw a siiw di dund yenn dund yi ci aju daal ñaari ñoom la ñuy faral di wax naan ñi di dugg showbiz mu ñëw man la moom waykat yeeg animateurs yi ci aju daal xëy na danañ ko daal di wax waaw xam naa nga xam ne gars yi dégg nga gars yi ñoo ma gën a mën a jekku daal waaye daal nee ñu question santé publique jamono ji moo nekk ci mbir mi ba tax na kon jàppale ne kon yeneen fukk ak ñett gët tege na ki ñoom nga xam ne daal fi mu ne nii ñu ngi leen di fas yéene kon daal traqué loolu waral kon ñu génne Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ca kaso ba xabaar boobu moom muy génne Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ca kaso moom Seneweb ñoo ko joxe waaye nag ndax Seneweb dañuy wax ne sax dañoo jot ñoom gendarme yi nekk Kër Massar dañuy jot délégation judiciaire boobu ci àttekat bi te loolu kon mooy doon deuxième phase dossier bi ci enquête bi léegi nag nee ñu nag yeneen fukk ak ñett la ñu teg gët te fukk ak ñett ñooñee nag ñaar ñi kon nee ñu daal ñu siiw lañu di yëngu ci mbirum showbiz kon mbir yi kon jeexagul mënees naa yaakaar bu muytul kon ne loxo mën na dem ak gémmiñ ci li ci xew